bonsoir chers amis internet yéen mi safoo duñu bàyyi xel fii si suñu people tv suñu people.com mbégte la ñuy am ak contentement saa su ne di jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee tey nag ma dalal gan nee naa gan boo xamante actuellement il fait le ñu gën koo xam ni Modou Sidy Diop waaye laata ñoo tax ma koy bàyyi mu nuyoo Modou noo def. maa ngi lay siyaar di siyaar sénégalais yëpp di nuyu sama centre le centre du peuple muy Sidy Diop di nuyu sama DG sama président Matar Diop Subatel waaw di la bëggee nag di la siyaar bu baax a baax. merci beaucoup. comme ni nga ko waxee comme ni ko ñëpp di déggee naan Modou Sidy Diop lan moo waral tey Modou Sidy Diop bi. Modou Sidy Diop nag dara waralu ko man Sidy nee naa leen man ak moom soo boole wuñu sama métier moo ma boole ak moom. man téer laa damay ñëw. boo xoolee Sidy clipam yu mujjee yëpp lu ci ëpp ci li muy sol man maa koy ñëw. waaw kon kooku soo bis boole ma ak moom sama job moo ma boole ak moom mais nag yàlla daf ma boole ak moom mu nekk nit ku gore nekk nit ku baax waaw nekk nit koo xamante ni mun naa ne xol bi mu yor kenn la ci nit ñi ko yor waaw parce que moom Baye Fall la réel góor la Sidy. d'accord comme ni nga ko waxee Sidy yéen ñaar da ngeen fan yi da ngaa réseaux sociaux nga fees si dell ñëpp naan indil jàppal lan la luy problème bi. non en fait problème bi du dara waaw problème bi du dara dama gis ne sama mag la te bu du dara nekk na ci yoon te mu ngi bay waaram nu mu ko waree waaw bëggatuma dama ko woo ba mu ñëw ma ne ko Sidy mu ne ma ma ne ko dama bëggati lépp lu xeweti yow bul la yow bul wax. waaw parce que am na ñu ko mat a waxal nag parce que gars yi ñun ñu fi nekk nii xam nañ lépp luy daw ci réew mi. waaw moom mun naa ne xamul dara parce que moom liggéey la xam. dem studio liggéey li muy liggéey wàcc tëdd këram. Sidy du dajeeg moom. wala nga dox ci ay boîte wala ci ay station di dajeeg moom muy taxawaalu. moom liggéey la xam dem studio wàcc dem këram. kon kooku mun naa ne moom munut di wax parce que moom xamut lu xew ci réew mi. waaw ñun ñi nga xamante ne xam nañ lépp. kenn mun noonu nax xam nañ lépp ñun ñoo war a wax ñun. d'accord mais tey aussi en tant que Sidy ñi ràññee ko partout dans le monde mais tey est-ce que Sidy war na toog ba toll xamante ne ñoo koy waxal. non Sidy udut kenn ku koy waxal man boo xoolee sama premier interview bi ma def Sidy Diop yëgu ko Sidy woowu ma ne ma waxal ma yëgul ni def naa interview xanaa mu gis ko ci internet bi Matar Diop Subatel mi nga xamante ne nii nit ku baax la. yëgul ni damay def interview xanaa mu gisee ko boppam ci mbedd mi kon kooku noonu utut nit ku koy waxal parce que musuta jàkkaarloog man ne ma Modou waxal yaa ngi dégg man maa ko bëgg te yàlla tax ma gis ñu koy sosalee ci internet bi di ko xeexal te nit ñi ko nekk di ko sosal ñëpp kenn xamu ci Sidy man mun naa ne ñi nga gis fii ñuy génn di nekk di sosal Sidy di wax nii kenn xamulu ko dara man mun naa wax ci moom parce que mun naa ne Sidy ñun ñooy añandoo man ak moom ñooy reerandoo mun naa ne 5 heures du matin moo ñuy taaxale waaw kon tey jii su ma gisee ay nit di génn di ko waxal lu ñaaw man war naa war a mun a taxawaayu seedal ko lu rafet parce que loolu laa gis ci moom. mais tey pourquoi acharnement bi ci côté Wally Ballago Seck. non mais acharnement amul foofu noonu. acharnement amul foofu noonu parce que tey jii nii kan mooy Wally sax. Wally Seck yow xam nga koy Wally Modou. kan mooy Wally. Wally Seck woykat kuy woykat bi. woykat la rek comme Sidy Diop. mais fii benn artiste moo fi am. mooy le centre du peuple Sidy Diop man xaw ma keneen. xaw ma beneen artiste. waaw Ulta Seck daal xam naa ko benn gain bu ma gis fan yii nii. démb nag gis naa ko muy zibilé. Ulta Seck. waaw moo ci kan. Ulta benn gain bu def ay rasa xaw ma nu mu def boppam bi noonu te artiste da nga war a correct. d'accord artiste da ngay mel ni Sidy Diop artiste da nga war a correct. am image bu baax. gis naa benn artiste xaw ma Ulta Seck def ay rasta doo ko fekkee muy oxatu di def ay affaire. kooku la. Wally Seck da la tudd de. non man Ulta laa xam vraiment xaw ma Wally. maa ngi koy soogee dégg de kon. waaw Ulta Seck laa xam. xanaa ko yaa ko tuddee. non Ulta Seck laa xam démb gis naa Ulta Seck génn di zibilé. ma yeewu jam si vidéo bi ma foog ñu dafa jël disque d'or pour man disque d'or bi gars yi doon woote. moom moo ñëw. parce que gis naa gars yi daw di zibilé ñi naan woo ñii di daw fii kërëb si laa toppaat internet bi xool
nekk te njàpp moo dem si kaw scène bi foofu noonu. moo tax ñuy jubilé. dinañ si ñëw si njàpp boobu noonu. mais tamit gis nañu yéen ci ginnaaw lu yàggul dara moom Wally Seck dafa toog mu ne moom mooy baayu Sidi Diop ñu gis ne nag yéen miy jege Sidi ngeen génn nakarlu loolu ba tax na moom Sidi Diop mu ne moom benn baay dong la am te kooku Omar Diop loolu la tudd. waaw mais Sidi li mu wax noonu dëgg la parce que Oulta Seck matut bàyyi Sidi matu ko bàyyi. te pourtant Sidi ba mu doon door fii ñëpp gis nañ ko fii ak Wally Seck. waaw mais mus nga gis yow Sidi fu mu génnee taxaw jàkkaarloo Oulta Seck ne ko yaay sama papa. waaw mais mag moo ñoom ñu nekk nii di wax ñëpp nañ génne benn vidéo bu Sidi taxaw ne Oulta Seck yaay sama papa. mag ji la koy wax ba nii magam la doon parce que mag ji la koy wax fu mu ko gis daf koy jox cër bi moom. yaa ngi dégg mais nag damay dénk benn affaire sénégalais yi maanaam nan baax seen nawle artiste bu nekkee ci yoon. di liggéey di bay waaram ñu koy gàkkal di ko sosal di ko tuumaal xam nga lan moo gën a bon ci àdduna mooy xeeblu doomu aadama gis nga booy xeeblu doomu aadama da ngay dem ba ci biir yow sa jëm bopp yàlla moo lay mujjee xeeb te xam nga ni yàlla du xeeb ab jaamam waaw tey jii nii xeeblu doomu aadama weesuwul tey jii nii nga taxaw ak nit koo xamante ne nii maanaam ci waar bi nga nekk di ko def moom la nekk di def tey jii nii Sénégal mun naa ne munoo tudd ñetti artiste Sidi Diop waaw tey jii nii kooku noonu tey jii nii yow nga yor sa orchestre moom mu yor orchestre sam ngay liggéey di fay say musiciens muy liggéey di fay ay musiciens am ngay liggéey di yóbbu sa kër muy liggéey di yóbbu këram mais boo taxawee tey jii nii si sa seen taxaw naan non xam nga Sidi maay baayam mais loolu noonu boo ko waxee maanaam wax ju la neex la rek waaw wax ju la neex ak dëkk ci dellu ci li nga doon def muy humilier doomu aadama waaw. d'accord mais tey ñu gis ni Ndiappa yéeg na si seenu Sidi ñaan na ko autant pour moi si seenu Wally Ballago Seck coow li bëri torop ñii ne warul woon jóge si Sidi Diop fii dem ba ci ko ñaan oto. man foofu noonu mën naa ne li ma ciy wax bëriwul waaw Ndiappa war na dem ci seenu Oulta Seck ñaan ko oto wala warta dem seeni si Oulta Seck ñaan ko oto loolu noonu maanaam man bu ma ciy wax leen laa ciy wax d'abord Ndiappa moom artiste la te géwél la aussi man du ma artiste du ma géwél man Oulta du ma dem ci kaw seenam di ko ñaan parce que man maay dajeeg moom may ko parce que man maa ko war a may parce que du ma géwél nag man Darman ko pire laa kon tey jii Ndiappa boom bu defee loolu noonu waree fam la mais naa la xamal benn affaire gars yi nan bàyyi di sobiser doomu aadama yi di tayle nit ñi jàpp ni loolu noonu dañ ko bëgg a sobiser mais loolu bu nekkul sobiser lan la tey jii nii gis nga nit boo amee waa defal nànk rek defal nànk rek tey jii nii gis nga nit boo amee looy wax nit wala nga am message boo koy lancé yaa ngi dégg mais lancé ko wala nga génn nga def vidéo nga taxaw nga wax ko mais nan bàyyi di sobiser doomu aadama yi di pëtëxal nit ñi nan bàyyi loolu noonu loolu baaxul. d'accord mais ñu gis ni aussi moom Ndiappa démb tamit delluwaat na fa ba tax na ñun tamit for nañu ci ay yooyu béykat ni actuellement ni Ndiappa dafa quitté fi nga xamante ne ni moom mooy Subatel. non Ndiappa. mu ngi biir Subatel. kon rumeur bi kon amul kon Ndiappa ngi fi kon ba tey. ah man boo gisuma fu Ndiappa quitté Subatel parce que Ndiappa ba mu defee loolu noonu ba pare. ñëw na répétition. répété na ak Sidi. ok répétition ba répétition bi jeex. mu dem ñibbi këram. waaw tey jii nii nag maa ngi dégg nit ñi di génn di wax naan non Ndiappa dañ ko dàq Ndiappa kenn dàq ko. Ndiappa Sidi Côte d'Ivoire bii nii mu dem nii. ça fait 3 ans mu ngi nii Sidi daf koy def di dem te Ndiappa mu ngi si groupe am musta ànd ak moom parce que Sidi dañ engagé moom la ñu soxla. yaa ngi may dégg Sidi moom la ñu engagé moom la ñu soxla dafay dem playback am mu ñibbi si waat 3 ans mu ngi nii ci ren. Ndiappa mu ngi ci groupe bu Sidi ngi dem Côte d'Ivoire boobu noonu te musta ànd ak Ndiappa musu koo yóbbu kon sénégalais yi nan bàyyi maanaam di sobiser doomu aadama yi di jaxase doomu aadama yi di jaxase nit ñi waaw tey jii nii Ndiappa mu ngi ci biir 5 étoiles waaw démb nag gis naa gars yi di naaw di zibilé ñoom ñëpp gis naa leen ku nekk di naaw di zibilé ñii di kërti léegi maanaam léegi yéen tey jii nii yow ab artiste naka nga mun a taxawee nga ne yow artiste international nga. yaa ngi may dégg. nga ne yow da nga pare pour dem jël ji disque d'or.
yow nga bëggoon benn ndaw si sa réew munoo jot ci ndaw soosu noonu ba tax na tey nga taxaw si kanamu Sénégalais yi nga ne yow da nga dem jëli ji disque d'or sur le niveau international loolu mënut a nekk démb gis naa leen ñu nekk di zibilé di naaw ñii di tëb di dal man pour man disque d'or bi moo mujjee ñëw ba ma yeewoo xaw naa xool dugg si internet bi xool pour man disque d'or bi moo ñëw nekkat yow njàpp ñëw seen kaw seen ñuy zibilé mais njàpp mu ngi si biir réew mi njàpp mu ngi si biir réew mi foo tourné si mbedd mi dajeeg moom fees fi dell nag mais kooku war na ñëw si kaw seen gars yi di naaw di zibilé ñii di tëbaka dal di fëy gars yi nanu réglé nan def nànk nan dal buñ soxlaa njàpp si njekk bu fekkee moom xool nañ ni njàpp moom moo mun a doxal seen showbiz moom moo mun a tax seen public di kontaan parce que nag jamono duñ toll nii Oulta Seck waa déglu ma rek parce que jamono duñ toll nii Oulta Seck yoratul te dafa fay si ci ban anam la fayee mais ñàkk a yor weesuwul tey jii nii artistes yi ñëw sa scène mais yor nga da nga pare bu teral ko mais génna li nekk sa poste nga jox ko mais bul taxaw di woote naan où sont les maramareen xaw ma nu mu demee noonu non maramareen laa xam man xaw ma faramareen dégg naa daal ñu taxaw di wax naan où sont les maramareen affaire yooyu noonu pour ñu ñëw dimbali ko parce que jamono ñu toll nii yoratut. waaw mais est-ce que xam nga ni yow tey boo nee waale yorot bu fekkee tournée yu muy def concert yu muy tëgg liggéey. waaw mais loolu xëy na loolu noonu man day tourné moom mu ngi si ay tourné kon. amul see tourné kañ la loolu noonu. yàgg na kañ. non man yëguma loolu de. waaw mais Modou aussi léegi dañuy taxaw benn place. lan moo tax à chaque fois ngay tudd naan disque d'or yéen disque d'or Wally Seck day déranger waa Subatel wala la luy problème. non Oulta Seck disque d'or am mënuñoo déranger ñun waa Subatel waaw parce que tey jii ñun yor nañu woykat boo xamante ni nii ñun xam nañu liñ bëgg ñun lu raw disque d'or daf ñu koy indil parce que mu ngi ci yoonam di ko def nu mu waree mais dama ne gars yi dañoo am ay waxkat yi dañoo génnoon di ndellu ñii di ratatati di wax dañuy dem jëli ci disque d'or kërëb ñoom ñoo génnoon doon wax yaa ngi dégg ñoom ñoo taxawaat wax bon si xam nga ñun Wally dañ koo yéene waaw parce que nii kërëb waaw nii kërëb mais yéen a ko yéene génnoon wax ne da ngeen di jël yéen a génnaat ñëw na jotoo leen si seen disque d'or démb jot ngeen si njàpp di zibilé mais jàpp leen si njàpp xëy na léegi yàlla may leen disque d'or. comme yow da nga jàpp ne njàpp tey moom bu yéeg si seen Seck loolu porte bonheur la ci Wally. si gëmee wu ko gisoo ko muy zibilé di naaw wala gisoo loolu noonu yow xippi nga say bët. non xoolal bu baax a baax gisoo ko muy zibilé di naaw gars yi di dawee fii ñi di dawee fee yorul mu ngi laaj faramareen yi maramareen yi fan sami pour ñu jox ko pour mu maye. d'accord pour mu teral ko parce que contentement boobu noonu attanu ko parce que njàpp nag artiste la waaw te mu ngi ci liggéeyam mën lu muy def am public am di ko doxal mu neex trop mën a fecc nag pire waaw léegi nag kooku noonu bu déplacé woo ki nga xamante ni mooy la centre du peuple ci seenam ñëw ci sa seen yow far force di nga zibilé nag di nga naaw nag parce que doo ko gëmee nag. tey ban jàngat nga am bi nga xamante ne ni moom Omaro def na ko waaye Youssou Dieng Sall tamit def na ban sorti la noonu. ñoom daf nañu sorti bi di wax si njàpp na mu ñëwee ce soir si di jëm. loolu kañ la. yow miy dugg si réseaux sociaux bi nga yeewoo ko gisoo boobu. waaw mais xam nga tey jii nii man boo ma tuddaloon ay nit man ay nit laay suivre. waaw ay nit non man ba tey waxuma la dara nee na waxuma la diw du ay nit waxuma la mais dama la expliquer na la boo ma tuddaloon ay nit. waaw ma mun a wax si ñoom parce que man ay nit laay suivre. waaw ay malaak yooyu noonu moom boo ma koy tuddal mënu ma wax si ñooñu parce que suivre ma ay mala daal. waaw. tey ngeen Sidi Diop ba tax na ñu lay woowee dugg Sidi Diop ñu gis ni jamono ji si biir Subatel Musique dafa bëri ay coow trop yéen tey noo leen di dundee coow boobu noonu jàppal Sidi indi Sidi bi. mais concurrence bi diggante moom ak Wally Seck. mais foofu noonu concurrence amu fa xam nga la moo tax concurrence amu fa tey jii nii kuy naxante ak kuy xëy di liggéey mënuñoo yem. comme yow da ngaa jàpp ñi dañuy naxaat. waaw mais xoolal rek Sidi bu taxawee ci kaw seenam xool lu mu gaaruwaale wala nu mu waxee ba mu xëy feet si internet bi dell Sidi ay woyam lay woy muy neex di woy lu doy waar nag. loolu mooy xëy di génn doon actualité nit ñi bëgg ko di ko suivre waaw kon kooku naxewu day dem liggéey studio ñëw tari lim liggéey gars yi nan man boo may wax da nga may wax liggéeykat yaa ngi may dégg ak artiste ak woykat
parce que nag taxaw nii ñu naan la non artiste nga nii kërëb yomb na mais woykat dafa jafe de waaw gars yi boo leen dénkee micro fay instrument yëpp ku nekk na der di nga xam kan mooy woykat bi parce que Sidy c'est le centre du peuple moom mooy woykatu xale yi woykatu mag ñi nee naa la fii nii képp kuy téye micro di way Sidy sa papa mu neex la mu naqari la Sidy sa papa parce que bu largee ba octave yi jóg harmonie yi jooy nga xam ne daanaan woy na nag barki sëñ Touba. actuellement nii lan ngay préparé waatal Sidy ci wàllum ñëw ak parce que ku nekk xam na ne moom dafa dëgmal li nga xam ne moom mooy ay tournée. Sidy nag li ma koy préparé maa ngi ci nekk chaque jour di ko defal lu doy waar waaw boo xoolee tey jii nii kilibam bi mujjee génne muy sama goro boo xoolee lim si sol yëpp man maa ko defaral ñawal ko nag te juguma nag ti di ko defal loolu noonu parce que chaque jour heure bu ma tëddee maa ngi xool lu ma ko kéréel lu rafet ba mu génn sol ko parce que boo xoolee Sidy nag moom dafa correct Sidy nekk fi di sol ay korotop Sidy nekk fii di sol ay tuba yi ay taille haute ay déchiré nekk fi di sol ay njàmpe yooyu gars yi di sango non si gis naa fi artiste bu fi sol njàmpe bu ñuul seeti leen ko si internet bi njàmpe yooyu gars yi di sangoo noonu gis naa si artiste bu ñu ko fi ñawal yére mu sol ko génn si gis naa artiste bu ko fi sol de ay njàmpe ci boppam waaw Sidy nag dama jug ci di ko xoolal maanaam di ko sàmmal image am ko defal lu rafet lu doy waar mu correct waaw parce que tey jii nii man nit bu ma nekkee di liggéey ak yow waaw bëgg naa tey jii nii foo génn rek maanaam bu dul succès bi bu dul dara ay nit mun nañ la xool naw la si sa comportement waaw parce que artiste da nga war a correct mais artiste doo jël sa bopp bi sëqal ko kenn xamul rat sa nga ko def kenn xamul lan nga def sa bopp bi artiste da nga war a correct waaw man artiste boo correcté rek neex ma mais artiste boo xamante ni maanaam yow bu tayee nga sol ay korotop bu subaa nga sol ay taille haute barki démb gis nañ fi nga sol benn ñampe bu noir kenn xamul foo ko jëlee waaw artiste lu may wax benn affaire la yaa ngi dégg mooy Sidy mu ngi ci yoonam waaw image am heure bu génnee mu ngi nice waaw parce que ñu ngi siy jàpp bu baax a baax waaw nañ fexee nag maanaam ñu bàyyi booy bi mu nekk si jàmm nañ bàyyi booy bi mu liggéey parce que booy bi mu ngi ci yoonam di liggéey ay fansam ñu ngi koy baal si yaa ngi may dégg sénégalais yi bëgg nañ ko am na yar am na respect du toroxal doomu aadama du xeeb doomu aadama te du tuutal doomu aadama kon tey jii nii loolu bu nekkee ci yow nga nekk artiste maanaam mun naa ne boo nekkee si sa waar rek yàlla mun na laa may lu ëpp disque d'or yàlla mun na laa may lu ëpp building waaw parce que fii gars yi bu ñu naxante gars yi xam nañ lépp de nan réglé nag balaa gars yi di wax voilà. tey lay conseil di Diop en tant que rakam. waaw Sidy en tant que rakam lu ma koy conseil mooy ci yoon bi mu nekk nii yoon bu baax la waaw mu ngi ci yoonam ma koy conseil di ko wax ne ko na gën a jàpp na gën a liggéey na gën a muñ waaw parce que Sidy nag muñ na fii de parce que tey jii nii nit ku koo xamante ne chaque jour da ngay gis ay doomu aadama di génn ñu leen di fay ñuy wax lu ñaaw nga koy dékku kon kooku noonu tey jii nii. da ngaa jàpp ne ñii di wax ñëpp si Sidy Diop dañ leen di fay. waaw dañ leen di mosal dañ leen di bokkal rek parce que ñuy wax ñëpp ay miskin lañ. léegi yéen bokkaluñu leen. non ñun dañuy wax maanaam dañuy di la vérité quoi. saa ngi dégg ñun nekkul waaw ñun soxlawuñ alal jàmm ñun ñu ngi suñu waar di ko bay yàlla du ñu siy dimbale bu baax dañuy suturaal waaw ñun dañoo am métier nag. ñun nekkuñ di topp si ginnaaw artiste wala di topp si ginnaaw doomu aadama de avant tout d'abord dañoo am métier bu ñu xëyee seen place la ñuy dem ibi liggéey waaw Sidy lu ma koy conseil mooy yoon bi mu nekk nii baax na waaw mu ngi liggéey na gën a yokk muñ parce que nag Sidy muñ na de muñ na lu nekk parce que tey jii nii nit koo xamante ne heure boo xëyee daa taal si téléphone bi yaa ngi gis doomu aadama di la waxal lu ñaaw doomu aadama di la sosal ñii di la saaga ndey te otaaka ni ñoom ñi koy def ñëpp gënuñ la judd gars yi ñu ngi génn fii nii di ratatati di wax mais Sidy génn nag barki dem mu wax turu papaam waaw mais gars yi ñuy fay ñuy nekk fii di wax duñ génn ñu wax seen turu papa nañ génn ñu wax seen turu papa ak seen turu yaay xam nga au moins que Sidy taxaw na ne man Omar Diop mooy sama baay waaw gars yi nañ génn ñu wax seen turu papa waaw nan génn ñu wax seen turu papa ak seen turu yaay voilà foofu laa am si li ma yem. jàpp ne ñoom dañoo ragal a wax seen turu papa ak seen turu yaay. man waxuma la ne ñoom dañoo ragal a wax waxuma la ne ragaluñu wax mais dama ne la Sidy génn na leeral kii papaam
yaa ngi dégg ay nit tamit génnaan nañ di wax non Sidi nii kërëb waaw Sidi nii maay peeram ak maay maamam ak maay nijaayam. nee na Waly moom mooy maamu Sidi Diop. yaa ngi may dégg. waaw moom mooy papaam. waaw léegi nag moom na fexee wax papaam moom Sidi génn na wax papaam moom na fexee génn mu wax kii baayam. parce que non man waxuma turu kenn. waaw waxuma turu kenn mais dama lay xamal ne la maanaam moom na génn fexee wax kii papaam. waaw parce que Sidi nag taxaw na wax ne Omar Diop mooy baayam. voilà. d'accord léegi lay tàggatoo ak say soppee ñu la sappo di la seetaan. waaw li may tàggatoo ak ñoom mooy maanaam nañ ma xaar ci kanam tuuti ci décembre bi si sama job maa ngi ciy génn lu doy waar mu doon correction bu doy waar boo xamante ni gëm naa ne bu génnee dina def bëm parce que ñu ngi si liggéey nu mu waree waaw maa ngi si jël sama temps di ci def ak yéene di bëgg heure bu génnee rek ñi nga xamante ni samay nit lañ nuñ ko daan solee di ko amee di gën a bëgg naa ñu gën a kontaan waaw di leen wax nag di gërëm nag sama DG. waaw parce que Sénégal benn capot moo fi am te benn siège la Matar Diop Soubatel moom moo siy toog waaw gars yi nañ bàyyi naxante bi nii di kii kërëb nii fii benn siège capot moo fi am Matar Diop Soubatel moo siy toog parce que moom mooy def te yàlla tax moom mooy def te woowut caméraman yi ñu taal lamp yi moom mooy def te woowut ay nit pour ñu waxal ko ci li mu def moom dafay def te yàlla tax waaw mu di ko sant nag di ko nuyu waaw di ko wax ne ko maanaam lépp li mu doon def ci lu baax moom naka gën a yokk te xam naa du jug ci di ko yokku waaw nit ku baax la Matar Diop waaw nit ku baax la di gërëm sénégalais yëpp di ma suivre di leen wax ne ñun nekkuñ fi di wax pour am lu neex nit wala nekkuñ fi di wax pour nit bu gisee lii nii mu kontaan dañuy wax maanaam di wax li nga xamante ni moo nekk dëgg li nga xamante ne nii moo nekk yoon waaw di la nuyu yow mi tamit di la jaajëfal émission bi yaa nañ ko dajeewaat defaat ko ay émission yu bëree ci toog di ci wax di nuyu caméraman bii nii waaw Thiandoum maa ngi lay bégee bu baax nit ku baax la waaw di la jaajëfal daal di la wax wasalaama. voilà cher amee internet gis ngeen tey ki ñu ñëwoon jël si ñu gën koo ràññee si turu Modou bu Sidi Diop gis ngeen kàddu yi nga xamante moom tamit yëkkati na ko di jaajëfal sama caméraman Thiandoum moom mi nekkoon ci xarale bi nee naa leen saay bu yànjee rek moom moo si jaar di leen doxaat di daje ba fan incha allah.